Magie moo leen di may kooru biddéew. Maas moo doon dalal waa bureau ci laa woo yaay ngir mu jàppale ma. Magie maa mën bu bees bii mooy jox sama togg melukaan bu rafet ci anam wu sell ànd ak cafka épice bu neex. Magie moo fi dàq woo. Magie maa mën ak a baax ci yaram. te ni mu dooree noonu la neexee. jërëjëf yaay. loolu du dara waaye doom sama takkaayu or bi rek laa bëgg. ak Magie jigéen bu ne bidéo la. kër dan wàcc na. Fama. waa ci ni wàcce neex na de. Fama. sa jëkkër dikk na. Fama ci daa kontaan tey de. sa jëkkër dikk na Fama yow dama gàttandu ki lu mu yore de. ii. ñaari Fama. Fama dama gàttandu kii. waaw ñaari Fama. du ñaar de mère. téel foofu. xoolal xoolal mbëri defal nañ foofu. mère du ñaar de. ñeent. bële mu ngi wax ak yow ca kaw. xoolal bii mu ngi wax ak yow ci suuf. bii moom yéen a ngi wax loo xam ne man fekkeewu ma ko. am na waaye yi sama anniversaire la nga daan def man sama anniversaire ñëwagul. non lii xam nga lu tax ma def. waaw. sa ndogu démb li moo neex. ah dangaa togg lu neex. ñëpp lekk ba suur. bu kontaanee rek yaay def dara. bu kontaanee rek def dara. non indi lii kay fii laa koy def. non lii fii laa koy def. yow kay jeex na du loolu lañ waxante woon waaw dinaa la xaar suba ceebu jaga daal nga bëgg ak bisaab yow mel na ni fi mu nekk nii lépp mbat na dinaa defaree sax bisaab bu weex amul problème waaw baax na à demain bisous bye. ku ko doon invité la ko noonu daal. Kader la sama benn collègue. ma defe ne woon ne dan la. du dan de. kaa ma gis la. sa prébo. yow bee nga jël nga beem bi ma am problème man kay kontaan. mère. Fama moomu ko yow moomoo ko. kon ku ko moom. kii ça m'appartient man nii lañ ko jox yow cadeau. teel ngaa jënd sa yére ko di déedéet. Maggi moomu ko may cadeau. kan mooy Maggi. Maggi sama doomu yumpaañ yi Maggi. ah kon sagalu njaam la mu ngo moo ma ko jox ne ma naa ko korité. John bi lewet na. voilà Fama xam nga man zone bi ma amoon motif bi boo xoolee par rapport. waxuma la zone poussée mais na nekk zone houle wala zone moutarde vraiment moo ko mais yow dam nit nga wala gerte caaf yow Maggi su yëkkatee yére di la ko jox doo ko ni mukk duma ko laal xataraayu ni ko sama jabar moo ma war a tànnal li may korité mais du yow. mère nañ waxante dëgg xam nga gis nga nit su la wegee da nga koy weg lu toll ni sa jëkkër nga naan ko nit nga wala gerte caaf. et pourtant man yim may wax nii man duma ko wax man mosoo dégg ma ne la uul waxuma la xeeru Tuuba neewuma la nawet yooyu yëpp mosuma la koo wax en plus sacrifice bi ma def defar un beau tableau bu rafet laa ko defal indi ah kon yow tableau bi prétexte la calmant la da nga ma ko jox pour calmant pour mën a indi sa lii naan jigéen la loin de la femme ok déedéet mais Maggi sama doomu bàjjan la sama doomu yumpaañ la mënoon na maa may tissu bi
ma ñëw ne maa ko jënd ci sama sagadu xaalis njaam sax la ko jox. mais man damaa ñëw wax dëgg bi ne magi moo ma ko may cadeau loolu amul lu ci grave. kii du sa doomu nijaay sa doomu umpaañ du sa doomu nijaay. Fama indi sama tissu. Fama day kaf billaay day kaf. indi sama tissu Fama. gan yére bi doo ko sol wala yow déggoo ma di nga ko namm. mère kii kaful. bu ngeen duggee dina la ko jox dina la ko. kii kaful mère. xam naa ko day kaf. non yow su ma rusul woon sa yaay dinaa ne yow vrai baadoo la. yow gan bi may ma jàmm laa damaa rus sa yaay rek. yéen yéen a góor ñi góor yaay góor ñi wax nga ma ko nag. rusoo sama yaay ndax wax nga ma ko. man ma suur man maa namm lii ma. nga joxe ko pour prétexte jigéen du la solal. yow Fama boo suuroon doo ko wonee nii. yow yaa fi tëgg yaa fi tulli. xam nga lan la sa yaay fenn laa lay wax nga génn sama ménage yaay neexul ba neexul li tax maa ngi doog a xam li tax jéeg jépp di jël seen yaay di leen ber parce que ku ci dëkk ak sa yaay mu dugg sa ménage yow sa musiba nga sama diggante ak sama jëkkër vie privée yow bu ma génnee sa sëy dinaa la wutal appartement nga ber boo ma jëlalee appartement ngay boo wutal sa bopp yow maa la tëj si sa sëy ma yéen yow di nekk xamoo sa bopp kii des may laa la waaw pour la ah korite gi dëgg di waaye teelul yow it teel boo ko deful du am ñëw bu rafet waaw gaa dëgg la de waaw zone bi de yow yi xanaa ne war na laa neex de bii rafet na ñaari zone la nag benn ba jaar naa ba ca dan ba jox ko sagale naa la ko nag nee naa ko yow yaa ko jox xam naa ne nag dina la woo bu la woowee laaj ko ndax neex na ko te bu la waxee merci tamit nee ko de rien on est ensemble àddina amul solo ah ñun ñëpp ci biir famille bi la bokk. yow daal sa doom ji rek ah loolu kat dara nekk aussi àddina ñu koy jëlee rek. waaye jaune nag man xamul ne ci jaune. jaune yaay. jaune déedéet sa bës a ngi nii. mooy mën a am jàmm am quoi. mais maman ndogo bi ma la doon wax bari ci déema sama copine bi moo ma invité man ak Racine fa la ñuy ndogo tey incha allah. ok ci ñu man li baax na. c'est rafet na mag yi léegi la. aca ñu dem aca. mère. foo jëm. ndogu. dëgg la foo jëm. ndogu copine. yan copine. yaay booy. mooy fee quoi. yaay. yaay tamit du nii quoi. mais dama lay wéttali. non yaay xaaral ñu dem ñëwaat vite fait yaay. dama lay wéttali dama lay wéttali loolu def nii ah. yaay mais léegi dematuma léegi demal. ah léegi demal. ah yow la gis may la lan moo tax la nekk ci man. waaye yaay du loolu yëpp yaay dañ ma invité man lañ invité wuñu la yaay baa ma dem. du ma jigéen quoi mais man du ma la wéttali ngay jaat tojo ko ci xotti nen ma lay bàyyi ngay dem noonu yow kese rek ah. yaay da may toj rek. soo tax a ginne parce que tu ne sais rien. dee ko téye foofu nag dégg nga chaque jour même wax. ñi mi daan faa jéem sa yaram kooku déggal lii. gën ci man gaaw ci man. pareegu ma nag lii nii maa ko ci dooli boo moo. pareegu ma ci yow defalee ma ko ni ma ko bëggee rek mun ngaa jóg dem ah déet nag. li des ci dog xool nga ko baree tudd bàyyi ma dog ba pare soog a def. dafa am lu ñuy wax nit ki am lu ñuy wax nit ñi boo gisee ma wala ba sama néegu biir xam ni géwél bu am bàmmeelu biir nga demal boo fi ndogoo ñu comprendre ma. d'accord yow loo gis wax ma nag bu mën a bu dara. loo ci gis rek expliquer ma ko comprendre bu ñu xalaat sama sëy wala dara. loo bëgg yàlla may jàmm ma bopp gën a. Cerman yàpp o ko ɓe patron i jomone salli jomone gel albarka nee na mu ngi leen di sant di leen gërëm abarka o ko ma seekaw nango leen ngoole ni sil fan Bidew nee na togg rek ngay def. merci beaucoup. banni ni jujug bok amni ka karam mata omne lekte ni isil nee na yaa ngi may jàppale bu baax ba jàngal nga ma togg. bari njewa jaaxale mu jaaxali yomme
i joti i kati babe ban ilañ mi sundo imir wa padi lobil nee na li ko jaaxal mooy su delluwee dëkk ba moom kese te yóbbaalew ma lan la leen di wax. Fokane ni pinori bari ulañ hindo ilañ ba hindo sindo ilañ bu ña panori bora lati ribo diaw lati ribo awamu nu yokenam waay lati ribo diaw ulañ waay Germaine lan la vidéo du dara looy jooy suñu émotion la ñun ñaar émotion émotion ngeen de ko jaare tutor panori bora uri boobu de iñe diaw bye bye Dakar uri baaw ban la ilaha illallah aw Dakar kañ ubili taat fane aw bale ubile uri baaw bale ay la chérie Germaine finalement lan la des de moom de nee na àndu si yii chérie Germaine daal na dem ça tombe à pic yow déjà gis nga man sama situation yi may dund charge day gën a wàññeeku. ban charge maas ak Germaine nu mu yàggeek ñun en plus Germaine man maa yàgg di ko fay. mais Bidew yow man maay sa kilifa. bul fàtte ni kër gi ñun ñaar ñoo ko bokk. ah ok maintenant je comprends da nga bëgg wane ne léegi mën nga léegi aduna daal moo commencé neex damay bëgg wane ne léegi femme émancipée nga am xaalis commencé di ko wane. ban xaalis non mais attends yow ma soo doon xaalis la dinaa la jox sama xaalis ngay dem di ko abale ci mbedd bi bañ lay triyande. mën naa ko def man mi jël sa xaalis maa tooñ sama bopp. en tout cas daal man awma benn problème mu xaalis. Magie moo leen doon may kooru Bidew.